seeni may ya moom dafa yaa. bu nu fàttee Cheikh Bou Kounta du nu gor du nu jullit. ba muy sanc Njaasaan 1883 haatif la dégg haatif ba mu nga naan aljaaru qabla daari. haatif baat la booy dégg te gisuloo jëmm ja mu naan nit de balay sant na seet kan lay dëkkal. Cheikh Bou Kounta ne ah kooku de man lay wax man de tànn naa dëkk ak yàlla def la mu waxoon yent yàlla Muhammad wa tawakkal ala alxayi alladi la yamut. booy wéeru wéerul ci ki nga xam ne du fàddu du faatu te mooy yàlla. mu toog Njaasaan ni aw ma soxla ci kenn aw ma soxla ci fenn toog fa fanweeri at ak benn mësul génn Njaasaan te lu mu soxla woon ci wéttal ci nit ak jinne fekk si nan ko lu mu soxla woon ci koom fekk si nan ko. man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbu. kon moom ndono loolu lanu fi bàyyil. daan naa waxtaan ak papa Abdoul Aziz Sy ridwanullahi alayhi ci ay waxu Cheikh Bou Kounta moo ko xëy mu ne waa loolu de fasbir kama sabara ulul azmi min rusul. Baye Sidi Lamine Kounta ridwanullahi alayhi mu ni ma ni ko Cheikh Bou Kounta firee de mu ni ma waaw ulul azmi yi ñooy ñan du juróom lañu yent yàlla nuux yent yàlla ibrahima yent yàlla muusa yent yàlla aysa yent yàlla muhammad di seen ndëpp juróom lañu. doo ko firee muñal na ulul azmi yu mu ñëwoon mu ni Cheikh Bou Kounta ni firi boobu baaxul bu leen ko fireeti noonu da ngeen koy firee mooy yéen juróom ñooñu ma tànnoon def leen patron yenent yi na ngeen mu ñëwoon sax ci kañ wax ko papa Abdoul Aziz mun ma loolu di firi asamaan la mun ma loolu firi asamaan la ma ni ko daan na wax itam ni solaatul xawf bu leen ko firee ci julli ragal julli du ragal kenn ku dul yàlla. xam nga lu ngeen koy firee julli fagaru. imaam dégg nga di julli fagaru waaw nee na di leen ko bokk na ci li mu wax itam mu ni leen nuurun ala nuur. ngeen ni lan leer ci kaw leer leer ci kaw leer mu ni lu mu dëll dëll benn leer la danga naan leer gu séexoo leer nuurun ala nuur. dégg nga moom ni nga xam ni noonu la ko firee yàlla ñu wax ka ni yarama fi damiri wa yasma. Baye Sidi ni ma ni ka sa maam de ni mu ko firee yaatu na te dëgtu na itam ma ni ka mu ni yarama fi damiri wa yasma ni mu ko firee mooy yàlla bi nga laata xalaat xam na bi nga laata wax dégg na bi nga laata jëf gis na. lii bokk na ci li nga xam ne Cheikh Bou Kounta bàyyil nañu ko mu di ndono tawxiid. kon waruñu ñàkk fayda waruñu yàccaaral ba ndono loolu tilim walla mu yàq walla mu réer. ndax kat dama leen wax ni ceeñeeru lislaam fa mu nekkoon ba tey la gën a jolli. ana buur yi fi nekkoon ana seen jeexital ngeen gisul dara. wa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. dëgg bu feeñee caaxaan day toxu te loolu moo indi baatu Njaasaan dinaa ci ñëw léegi waaye dama wax ni buur yi fi nekkaan deseetunu lu dul njaga. ñeenti buur ñoo des ci Sénégal ñeenti buur rekk a fi des imam
te buur yooyu duñ leen di fowe roi carreau roi cœur roi trèfle ak roi pique ay carte la nu yu ñuy fowe. Monsieur le préfet ñeenti roi yi ñoo fi des ceeñeeru lislaam nag fa mu nekkoon tey la gën jolli lii ci la bokk. lii layu Cheikh Bou Kounta la waaye layu yent yàlla Muhammad la itam ndax ba mu yëkkatee kalimatul tawxid ñoom Aswad ibnu Muttalib ñoom Walid ibnu al-Mughira Umayyat ibnu Xalaf Aas ibnu Wayl as-Sahmiyu ni du fi amee ca Makka tey loolu moo jolli fii ci soowu jantu Afrique ci ay nit ñu ñuul borom karaw yu gàtt kon lii layu yent yàlla Muhammad la dama ni waqul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa moo di mooy njaasaan dama wax ni maam Laatir Njaay Doroobe Ngoone Jóob mi ko jur ak Koddu Jóob mi di waajuru Cheikh Bou Kounta ñoo bokk ndey ak baay maam Laatir Njaay Doroobe bay si di nee na ma Cheikh Bou Kounta juróomi fan la ko magee xaw ma juróom benni fan waaye dafa mag rek topp Cheikh Bou Kounta moo ko laaj di ko bi ngay sañ ci dëkk bii de tudde woo ko woon Njaasaan yaa ngi ko bëggoon tudde Bulanwaar fa sa baay Cheikh Sidil Muxtaar nekk tur woowu doxul wala fi naan kër bu bàyyi nañu léegi kër bu ñu ngi naan Njaasaan te ñépp nee nañu Njaasaan baatu séeréer la séeréer ndut tee nga dellu ñu tudde ko Bulanwaar mu ni waaw comme baatu séeréer la ndax foofu Njaasaan séeréer si ñoo fa nekkoon bi Cheikh Bou Kounta ñëwee la ñu dem sanc ci Tiwaawoon foofu ñuy wax ndut Cheikh Bou Kounta fab ay teraanga yóbbul leen ni leen du ñu dégg ni Njaasaan baatu séeréer la lu mu tekki ñu ne ñun dañoo waxoon ni atta yañ saañ ba nu sunu xërëm yi wonee ni am na sëriñ bu fi dugg te fii la jëm si ñu ne atta yañ saañ bu ñëwee ñu dem suñu yoon Cheikh Bou Kounta ni nan ci bàyyi Njaasaan ndax dafa wecci aaya alquran ñu ni ko ban aaya la mu ni waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa man tawxiid laa fi indi ñoom ñu nekkoon ci xërëm ñu ni bu ma ñëwee ñu dem ñu dalli nanu nan ci bàyyi baatu Njaasaan lii moo indi baat bi kon dafa mel na war nañu xam li nu yore lu mu doon bu nu xamee li nu yore lu mu doon keroog ba nga xamee ni yelimaanu Màkka ñëw na Njaasaan te man maa ko fexe woon du kenn sama mag sama sëriñ Cheikh Mouhamad Bouna radiyallahu anhu taxaw wax fa ba ma fa wax ba ma jëmee kàddu dama ne waaye mbokk yi ñaaw na waaye nit di am zam-zam di rootaani waaye ñun am nañu zam-zam soxlawul ñuy rootaani ba tax na nanu xam ñun li nu am lu mu doon bu ko defee yàlla sumu borom subhanahu danañu dimbale ba bu nu gisee maam yi du nu am gàcce xam nga xale yi xel na dem ci ñoom nanu leen peeg maa ngi dégg léegi ñuy xay gune yi santé petit papa Noël Diouf Diouf Diouf